quatre-vingt-quatorze Walf Sénégal dellu si di siyaar mboolem ki toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar na leen woy leen di toppal 94 Walf Sénégal ñu ñëw ci série yi nag série yi gëj nañ fi lool ñëwoon nañ ci ay jamono waaye danañ ci ñëwaat façon série yi ñi dawal ci Sénégal voilà ak ñi nekk ci biir série bi voilà ak fi ñu koy joué voilà yenn personnage yi nga xam ne ni day nekk ci biir série bi voilà xam naa ni nag gis nañ daal série yi léegi vraiment li ñuy jàngale ci biir moom ak li ñuy wane moom loolu moom ëpp na di toog sax sa doom di ko seetaan ëpp na daal parce que am na yuñ ciy jàllale yoo xam ne ni yooyu moom bay boon ngeen defaraat ko bu baax a baax a baax parce que tamit li ñuy incarné nekkul sunum réew voilà bu dee VIP bi bu dee tamit voilà lex beeg yooyu noonu Sénégal lu ëpp ci Sénégalais yu dunduñu loolu voilà parce que réew mu pauvre ngeen nekk voilà yenn colke yi ngeen di sol yéen a ngi influencer ñoo xam ne nii buñ ko amul sax maare day tali bu dee jigéen la mën naa dem waaw xool nu mu ko amee ci seen matériel yooyu ngeen di sol téléphone yi ngeen di yor mën naa doon téléphone yoo xam sax da ngeen koy abbu parce que da ngeen di jouer rek da ngeen di jouer voilà da ngeen di jouer day def ay personnage yoo xam ne da ngeen koy voilà yor fii oto wala yor fii téléphone bu cher wala sol lu cher nekk ci ay piscine wala nekk ci ay gratte-ciel wala di dund goo xam day leer ni réew mi eggugul foofu di jouer loo xam ne mooy réalité dëkk bi bëgg nañ ko trop parce que tamit bu fekkee yéen da ngeen dem bañ leen di jouer loo wala ki nga xam ne moom scénario bi wala ku mën a doon ngalawaay ngir yàlla Sénégal dafa am ay réalité voilà dafa am nu yare voilà loolu yéen a war a xool bu baax a baax a baax seen personnage yi ngeen xoolaat ko bu baax a baax bu leen jàpp ne maanaam sénégalais dafa am ñoo xam ne ni dañ leen di seetaan mënuñu leen a ñàkk bañ a seetaan te ay personnage yooyu ak jeu théâtre yi ngeen di joué ni dafay des ci ndaw ñi li tax loolu ma wax la ko mooy xoolal Cheikh Tidiane Diop ak xoolal ñoom Ousmane Sembène xoolal voilà ñoom xanju ak ndate yooyu ay théâtre yu yàgg la mais dafa des ci bopp nit ñi voilà ñi nga xam ne amoon na si génération boobu noonu tey jii ñooñu boo leen laajee histoire boobu ñu nettali la ko parce que te booba biñ koy seetaan ay ndaw lañ woon voilà nga xam ne jëlee nañ ci loo xam ne nii lu yàgg la te daf leen a marqué ba léegi nii ba fii may waxee yow nii kon bu leen xeeb li ngeen di def dee leen jouer réalité dëkk bi dee leen jouer li nekk ci dëkk bi mais yii ngeen ñuy wan ni vraiment ak li ñuy gis léegi moom ci série yi wax dëgg yàlla du réalité dëkk bi voilà dëgg la nag image dañ koy jaay mais ni ngeen koy jaayee tamit dee leen sóoraal ñi leen seetaan voilà kan loolu dañ doon ñëw dañ ci dellu si waat